grâce à la formation bi nga xamanteni def nañ ko ci ñun sur l'opportunité des marchés ñu nek fi juroom benn fan wa ñu gis opportunité des marchés bi ni liggey bi may def ak ba ndey kebe di def ak ba ma ta may def ak ndey jaay non lukkulu la chaîne des valeurs fuma amé rek rek ndey jaay am rek rek mati mbay am rek rek ndax mati ma nga xamanteni hayna isa may doomam moy produire ñambi ji bu amé jafé jafé waye man mi jënd ñambi ji di yobu ci es du ma am jafé jafé kay jënd xob ya di yobu di jaay Dakar ci jolaay du am jafé jafé wa ka wara togg te gisul matière première ba du am jafé jafé chaîne des valeurs bu gis nga dynamique mom la doon bëgg kenn ci lu lepp gis nañ ko ci formation chaîne des valeurs bu batay rek mu dik ciocio ndax jor nak yerté liggéey nga ko am nga ci sa dawlin togg dañ ci jaay nañ ci li nga warone jënd yow pour nga jënd repas wala nga jënd lool am nga ko ci saraka nga bëgg say xar ñu am soow am légui ñom bu dé mboté bu goor nga war ko jaay wala nga war ko tebeské wala nga war ko tuddé do ko jënd yépp def nga ko ci té duñu xébal lépp di séndé walo joggé ci gerté gog té mi séndé walo rek ma nga do liggéey té am affaire bi jangal na ma jang entrepreneur la mais ci koy entrepreneur yi nga xamné dafa gëna ko affaire jangal na ma li naka moy ma nga nek entrepreneur do liggéey xam nga ma nga liggéey légui liggéey bo ma do liggéey amna yo xamanteni xawmako won ñu démé niki ni ma nga tok di jaay bu ñu lek légui man damay ñëw rek tok sa bay bo lu bëri tek duma wacce dana am yo xamné day def ma dem kepp xam nga lolu limay kepp non ay timer la pertement lay doon ci man duma jangataate sama bopp xelaat ni li ke pertement la ci man est ce que duma xol li nga xamné mom la askan wi gëna bëgg ma diko di len ko jaay pour ñu safal ci sen jaar lolu ñoo lepp nak ma ko jëlé ci affaire bi.